mbokk yi xaritu auditeur u Fem FM ñu ngi leen di nuyu di amaat mbégte ak bànneex dellu si waat ak yéen tey ci li nga xamante ne moom mooy seen remise de l'eau. xam ngeen ne nag tabaski dafa jub si rajo bi di Fem FM 87.9 la rajo des femmes des enfants et de la musique am yéene ci ay auditeurs am ak ay auditrices am fas yéene def ak yéen li nga xamante ne moom mooy ay jeux concours. ci kaw jeux concours boobu nag li nga xamante ne moom la askan wi di gën a yittewoo jamono ji bi muy ay xarum tabaski. rajo bi nag du ci des ginnaaw faw mu teral ay auditeurs am teral ay auditrices am. depuis semaine passée ñu ngi nekk di def li nga xam moom mooy jeux concours bi tey nag kenn ci ki nga xamante ne moom mooy sunu gagnant bu njëkk ci sunu ay jeux concours moom la ñuy dalal léegi jox ko li nga xamante ne moom mooy loo bi muy sunu xarit di Abibou Gueye gaa ñi gën ko xam ci ambassadeur Abibou Gueye dañu koy dalal léegi jox ko nag li nga xamante ne moom mooy xar bi comme ni leen ko waxee woon du ay nax dëgg la jeux concours la woon am na gañe xar baa ngi nii tey sunu gagnant baa ngi nii moom mooy ki nga xamante ne tey moom la ñu jox sunu xar bi Abibou Gueye dañu koy dalal léegi nii su ko defee mu daal di ñëw jël si li nga xamante ne moom mooy xaram ndax xam naa ne nag comme ni ma koy faral di waxee moom tabaskeem fu mu nekk nii jaar na yoon ba noppi fu mu nekk nii moom xam naa ne buy jooy tamit ay soble lay jooy ak ñoomin seen waaye tabaski moom xam naa ne jaar na yoon ba noppi Abibou ñu ngi lay nuyu di la dalal yaa ngi ci Fem FM tey est-ce que gëmoon nga ne mbir mi dëgg la. waaw gëmoon naa bu baax ne mbir mi dëgg la. ndax xam naa ne lépp loo xamante ni luy gawlo di wax la. xamoon naa ne lépp dëgg lay nekk ay caaxaan amu ci. moo tax bi jeu bi commencé avant jeu bi it naa ne nañ participer ngir go média yëpp ngir waa Fem FM. mais xamoon naa ne jeu bi ak nu mënta demee itam lépp loo xamante ni am na ci itam ndam rek lay doon. amoon naa yaakaar bu baax te am naa ci kontaante gu mat sëkk itam di jëy. d'accord naka nga gisee rajo bi di Fem FM ak initiative yi nga xamante ne mu ngi koy jël boobu ba léegi bi ñuy doog a door ñu ngi doon maye ay loo yu bëree bëri auditeurs yi di ci kontaan lool ñu ne tabaski ñëw na pour pas aussi ñu teralaat suñu ay auditeurs ci xarum tabaski naka nga gisee loolu. non initiative bu rafet la ndax benn rajo jóg ngir askan wi. léppam mu dundam yëpp mu jël ko ngir ne askan wi moo ko fi tax a nekk. wax dëgg yàlla am kooku amul lu dul cant ak ngërëm kese la ñu am ci rajo boobu noonu. di ñaanal liggéeykat yi ak ki nga xam ne mooy la directrice. te seen mbébét ci Sénégal ak fépp foo xamante ni seen i auditeurs mën nga fa yàlla def ko. am nañ kontaan bu baax ndax ko xam ne ci ay loo nga jógee tey nga ñëw dem ci ay xar xam naa ne moom fi ngeen jëm ak gars yi moom après moom. du yomb de non du yomb. rajo Fem FM moo bëri ay fem moo tax nag ñu def li nga xamante ne moom mooy tabaski bi ne dañuy jagle suñu ay auditeurs ak suñu ay auditrices ay xarum tabaski su ko defee ñu indi xar mi gis nga sa xar mi ni mu toll xam nga ne kii waxuma la tabaski waaye kii mën ngaa tabaski ba tam xarit kii di nga tabaski di nga tam xarit ayca su ko defee ñëwal ñoddil xar mi rek mu daal di ñëw su ko defee gaa ñi xam ne liñ doon def du ay caaxaan ndax nag lu toll ni rajo Fem FM di rajo bi ñeel jigéen ñi xale yi ak musique bi faw nag ñu teral aussi suñu ay auditeurs waaw kay xar maa ngi nii ndànk rek doucement moom ndànk rek sigil ñu xool la gaa ñu xool leen gis ngeen xar baa ngi nii xar bi nga xamante ne moom la sunu gagnant du jour bi jël si nii tey muy Abibou Gueye gaa ñi gën ko xam ci l'ambassadeur moom nga xamante ne moom mooy teewal rajo bi foofu ca Pikine donc ñu ngi koy gërëm bu baax a baax ca Saloum aussi di la gërëm bu baax a baax Abibou defe naa ne kontaan nga bi nga jotee sa xar. am naa kontaan gu mat sëkk ndax xam naa ne fi mu toll nii moom tabaski moom wàcc na moom. léegi ay ñoom soble yooyu des. waaw ay ñoom soble moom yooyu garaaw yooyu du ma ko lijjanti ci mami sax. dëgg de ndax nag mam itam day joxe yooyu noonu ay sobleek yooyu comme que yéen askan wi ngeen fi newal tooni tabaski wàcc na ma Gueye waaw macha allah ñu ngi leen di sant di leen gërëm lu bëri bëri d'accord jërëjëf donc Abibou Gueye ñu ngi koy gërëm bu baax a baax ci participation ci li nga xamante moom mooy sunu ay jeux concours yàlla def nag moom moo njëkk am ci xar yi donc yéen tamit def leen ni moom woote leen ci 88 628 06 66 ngir ngeen mën a am ci xaru tabaski comme Abibou Gueye jaa ngeen jëf ci suñu yeneen ay jeux concours ñu ngi leen di gërëm bu baax a baax